mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. asalaamaaleykum mbokk yi ñun waa daayira xidmatul xadim ñoo leen di yëgal secret canal gi ñuy amal dimanche le 6 juin 2021 kenn umpalewul ne nawet ji moo ngi jub si comme niñ ko daan faral di defee at mu nekk waa daayiratu xidmatul xadim di kuréel gi sàlloo baleb jumaa ji bu 22h jotee jàpp fajar lii sabab bi mooy dañu bëgg benn pepp ndox du des fi nga xam ne si nii moom moo war jumaa ji daayira xidmatul xadim di ci woo mbooleem jullit waaye rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci bërëb bu sell bii di Touba bés bi di tombeek dimanche bii ci le 6 juin 2021 ci jumaay Touba waa daayira xidmatul xadim di ci woo bépp membre xidmatul xadim wala nga doon soppey daayira bii di xidmatul xadim ku ci bëgg am ay information yu leer mën nga ñu woo ci numéro yi di 78 136 43 43 78 136 43 43 daayira xidmatul xadim kuréel gii di bale guddik ajjuma gune ñoo leen di ñaanal gudd fan ak xéewal gu bari mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.